jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Touba Khelcom bu ñu nee Touba Khelcom nag fekk fi waa commission coordination bi nga xam ne ni ñoo yor wàllum liggéey bi lépp nga xam ne liggéey bu Khelcom bi daal buñ koy wax bopp ba mooy ñi ñu taxawal ñooy commission coordination bi nga xam ne ni ñoo yor liggéey bi tey de commission coordination bi nga xam ne ni tamit ñoo yor wàllum gasoil bi nga xam ne bépp oto bi fi ñëw boo xam ne nii rek taal nga rek ñoom ñoo la defal gasoil di ko amal ci liggéey bu am solo ñu ngi fekkoog ci jëwriñ ji nag muy Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Mamoun Bousso Serigne Moustapha Gueye naa bañ la nuyoo di la ziar bu baax a baax a baax a baax ndaka ngeen coordonné liggéey bi ba mu mën a yéwéneen ba egsi fii nii. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant tey ñaanal suñu jàmbaat ji Serigne Saliou Khadim Rasoul suñu borom dolli ay leeram taas ñu ci barkeem. waaw liggéey bi woote nañ ko ànd ko mbokki taalibe yëpp ñëpp wuy si nit nag su wootee ñu wuy si la war ngaa sant mbooloo mi la wuy si yëpp ñun nag ñu féetewoo ci wàllu saytu lépp luy liggéey bi démb demoon nañ Touba Darou Salaam Maodo Mouride saytu liggéey ba xool fa mu toll. tey jii ñu ngi fii ci Touba Khelcom nga xam ne fii la liggéey bi dese ñoo ngi ci wàllu gasoil bi niñ ci wooyee nit ñi wuy si nañ ci ndax jënd nañ lu tolloog 6000 litres ci gasoil loolee dara taxu ko woon a jóg lu dul liggéey bi nit ñi it niñ ko toppatoo it ma ànd ak sëñ Modou Mamoun Bousso ak ñi ñu ko booleel ànd nañ ko toppatoo ko niñ ko war a toppatoo ba fi ne ñu ngi ci cat li di leen sant nag bu baax a baax yéen waa communication ndax lépp loo xam ne nii def nañ ko ànd nañ ko yéen ngir ngeen siiwal ko kon day mel ni liggéey bu àggee fi war nañ leen a sant bu baax a baax na nga xam daal jafe-jafe amut woote nañ mu wuy si nit ñi liñ mën ci seen i barkeelu lépp jox nañ ñu ko ngir ñu defal leen ko ci gasoil bi loolu nag ak sant la goo xam ne dañ ci doolee sant Serigne Saliou bu baax a baax loolu nag ñu ngi leen di seeral yéen rek la yéen a tasaare ba nit ñëpp mën a jóg ànd ak ci liggéey bi ngir ànd ak ñoom kenn ku nekk ci loo man ngir liggéey bi egsi fii tey kon dañ leen di wax jërëjëf. Baye Moustapha seen coordination bi ku ko gis xam ne tey seen coordination bi wuute naa gi fi daan aw. naka ngeen ko doxalee ba tool yi mën a gaaw a yéwee nii surtout ci wàllum oto yi nga xam ne nii sax ñoo ajowoo dem beeg dikk bi nga xam ne dem beeg ñëw bi nga xam ne moom daal coordination bi ni mu taxawee ba am solo googu noonu bañ jéego ngeen ci amal. waaw mooy li ma la wax léegi rek dañoo bi waajtaayu amee dañoo dem ci transporteur yi kenn ku nekk ñu wax ak yow mu ñu nangu ñoo aal oto yi biñ ñu aalee oto yi ànd nañoo ñoom ci ñu ñëw toog Touba nekk fa bépp oto boo xam ne sarse nga mbooloo ba ñëw ñu defal la nga ñëw ba fii ñu toll départ suñuy départ ngir dugg Khelcom oto yi def nañ ci 3000 litres 3000 litres def nañ ko ci départ yi ngir oto yi ñëw Khelcom li ci des lépp nag ñu ngi ko séddale ci jëwriñ yi nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel ci biir dal yi leneen li ci des moom lañ indi fii nii ngir àggalee ci liggéey bi. naka ngeen wax seen mbokki transporteurs yi nga xamoon noonu demoon ngeen def sax dégg nga gañ tant ngeen leen ameel. waaw xanaa nag sant ca bàyyi leen ak sëriñ bi ndax liggéey Sëñ Tuubaa koo ci woo da nga koo bëgg a dimbali ndax lii nga fi gis ñëpp takk seen i ndigg su ñëpp amoon ne oto kenn ku ne day taal otoom indi kon nag dañuy jàpp ne ñoom liggéey bi luñ ci am la ne ñoom a koy bokk ñu ngi leen di sant waaye ñoom war nañoo santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax Sëñ Tuubaa mi leen boole ci liggéey bi ndax loolu koo dem ko ne aal ma oto mi ngi toog fi mu toog aal la nga ànd ak moom ci liggéey bi ñëw boo àndee ak moom ci liggéey bi ñëw oto bi liggéey lépp luñ fi liggéey dañ koy bokk moom kon ñoom it am nañ tawfeex ñu ngi ñaan tawfeex yoon suñu borom saxal ko ci ñoom te defal nu nag ñu nit wërsëg woo xam ne danañ am suñu alali bopp muy suñ télé bopp ak suñu oto bopp ba dootuñ woo kenn ci liggéey bi cay loolu rafet nañ ci njort bu baax jërëjëf. jërëjëf sëñ Baye Moustapha Gueye mi nga xam ne nii moo jiite wàllu coordination bi nga xam ne nii mooy coordination bi jiite wàllu liggéey tool bi yëpp ñu ngi feggoo kenn muy Baye Serigne Mamoun Bousso mi nga xam ne nii moom it ñenn la ci waa coordination bi nga xam ne bu ñu nee coordination rek ku ko jiite waaye teewul ne am na ñoo xam ne nii ñi ngi nekk ci ginnaaw di liggéey bu rafet mu doon Serigne Mamoun kon dañuy gën a labbiwaat question bi rek ci biir tool yi naka ngeen taxawee ci liggéey bi yéen waa coordination bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صبر الرضوان والتمكين
mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa di ñaan ci yàlla mu dolli noo fayal sunu jàmbaar ja ak Cheikhna Cheikh Saliou Mbacké Najlul Khadim dolli ñu ko ay leer ci barsàq Muhammadiya mook mboolem ñam bokkal Serigne Touba xaadallahu maxtaarallahu noonu lañ koy ñaanale sunu jàmbaar ji nga xam ne moom la ñu bàyyee mu wuutu sunu jàmbaar ja ci noonu muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sayful Islam moo ki rakkam ñi ngi ñaan suñu borom defal leen gën a yàgg gën a wér gën a mucc waaye gën a ami ndam di ko ñaanal mboolem sunu jëwrin yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon daara Serigne Saliou Mbacké ci tarbiya yu jëkk ak yu mujj yi waaye di ko ñaanal mboolem dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fépp fu ñu doone doomu daara Khelcom communication ci njiitul Serigne Cheikh Touba Faye ak personnel bii ngeen di jàkkaarlool ñu ànd ak ñoom ak ñi ñuy laaj ñoom ñooñu ak ñi leen di laaj ak ñi leen di tontu ñenn lañ ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké loolu mooy li ñuy leeral njëkk ndax liggéey bi bu agsee fii mu agsa ku ne xam na ne booy waajal mbir la jëkk mooy informer ñi ngay seqal liggéey bi te di leen woo ngir ñu di la wuy si kon réaction bi ci jëkk ba tax liggéey bi réagir bi mu am mooy waa Khelcom communication waa kër Serigne Saliou Mbacké. jërëjëf sëñ Mamoune naka ngeen dundee liggéey bi at wàccaay wi at yéen waa coordination bi ngeen xam ne ba jàppee liggéey bi ba tey mën naa ne nelawutu leen mën naa ne yondeerutu leen ndax bëgg nga noonu liggéey bi jegee rek bañ agsi nii si cappaandaw bi sëñ Mamoune. waaw liggéey bi dafay ñaari xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne ñoo jiwoon gerte gi bay tool yi ba deqi ko dajale ko naaf ko ñenn lañ ci noonu ñu tudde leen ndongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ñenn ñi nekk ci barab bii nga xam ne mooy digg capitalu Khelcom di Touba Khelcom ñooñu ñenn lañ ci noonu ñooy ay dongay tarbiya yooyu Serigne Saliou yoo ànd ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye ñi Serigne Cheikh woowaat ci liggéey bi it ñu jiite ko ànd ak mboolem xarit yi ak wëllëre yi ak soppe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina mboolem waa diaspora international ñaari kuréel yi ngeen xam te di leen dégg ñu bokk ci njabootu Serigne bi ñu mel ni Serigne Dame Diakhaté ak Serigne Mor Faye waaye ñu mel ni Serigne Abdoulahad Samb ak Serigne Moustapha Gaye ak mboolem jëwrin yi ak daara yi ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina ñetti jëwrin yi nga xam ne ñoo boot mboolem jëwrin yi fasantikoo yi ak daara yi ak soppe yi bokk na ci Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye ci diwaanu Touba ak mboolem li aju ci moom bokk na ci Serigne Cheikh Diène ca Njaareem ak mboolem ñi aju ci ginnaawam bokk na ci Serigne Abdou Ndiaye ak mboolem ñi aju ci ginnaawam Serigne Khadim Seck Daaru Sakoor ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci ginnaawam noonu yi Serigne Mamor Kane ca daara yi Lagan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci ginnaawam Serigne Mouhamadou Diop ca Touba Daaru Salaam Maodo Mouride ak mbooloo mi nga xam ne moom it ñoo aju ci ginnaawam daara yooyu nga xam ne juróom-ñeent daara la bi ci jëkk di Daarul Khoudous Daarul Mouhin Daaru Sakoor Touba Khelcom Daaru Salaam Daaru Tansil ak Daaru Salaam Khelcom ak Daaru Salaam Maodo Mouride ak Jasbul Xuloob ak daaray Lagan juróom-ñeent daara yooyu mooy yi nga xam ne moom lañu sëriñ bi woowe ñu ànd ak mboolem waa kuréel bi nga xam ne ñoo lëkkaloo ànd ak mboolem Khelcom communication la ca jëkk mooy ab liggéey bu ñu la ko joxee nga di ko waajal da ngay ànd ak kuréel bi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ak kuréel bi nga xam ne ñooy leeral yaatuwaayug liggéey bi te muy Khelcom communication benn pàcc la bu yaatu ci biir liggéey bi bu xerañ bu am doole bu am taxawaay bu am gis-gis bu am yëg-yëg waaye bu am ay engagement ci liggéey bi ak volontaire ñooñu nag ñoom ñoo feggoo ak kuréel bi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ñi coordonné wàllug liggéey bi coordination bu ñu àndee ak communication yaakaar naa waajtaayu liggéey boobu dana war a mën a yomb ndax la jëkk mooy bi ñuy waajal liggéey bi dañoo ànd ak yéen ñëw def nii ñu def biñ tollee ci cëppaandawu liggéey bi mu cata lool xel dal cant am ngërëm am xol sedd yaakaar dolliku ba tax ngeen taxaw nañ taxawee woon bu njëkk ñëw ànd wër juróom-ñeent daara yooyu ñu ñuy liggéeyloo gisee lam lay jox ci ay tonnage yaakaar naa bëri na bëri goo xam ne ku xool mbooloo mi fi daje da nga xam ne yelloo na ak liñ fi bay te ñi ko bay ñenn lañ ci ñi fi ñëwit ñenn lañ ci ñi ko bay ànd ak nag ñi nga xam ne ñoo taxoon sëñ Tuubaa di wax ne xoloo bu jumlatil lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu mooy mbooleem xol yi nga xam ne ak ruu yi nga xam ne sama borom namm na ci ñoom texeek àdduna ak àllaaxira sëñ Tuubaa nee na sama borom nos na leen ci benn nos nit ñi def kurus teg ko ci loxoom bu tedd bi moom Ahmadul Xadim dañuy wax ne jàmm bi li muy liggéey ci digganteem ak borom waxtu wu ne day yëg bëgg-bëgg bi mu ci am cofeel gi day gën di yokk xeertali day gën di yokk xeememteef bi day gën di yokk waaye ki ngay àndal di liggéey la nga koy liggéeyal da ca yëg ak yokkute ba at mu ne day gën di yokk bu ko defee ñaari yokk yi nag ñooy ànd bañ ànd yokk ci kanam sëñ Tuubaa rek. jërëjëf sëñ Mamoune ci soññee ba am solo boobu nga soññee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi boo xam ne nii mi ngi ànd ak yéen rek mi ngi leen sargal gàcce ngalaama kon ñi ngi taxaw foofu di duggaat ci tool yi di ngeen fas yéene ànd ak seen groupe Khelcom communication ba tey ñu leen indil leneen li nga xam ne nii mooy xew ci biir tool yi kon jërë ngeen jëf
jërëjëf mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen bu baax a baax noo ngi fii nag ci Touba Darou Salaam ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou ñu nekk ci dal bu mag bi nga xam ne mooy mbokk yi nga xam ne ñoo diggee diwaanu Ndakaaru dongay tërbiyee Serigne Saliou yi ci njiital si Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem dongay tërbiyee Serigne Saliou yëpp rek waaye ñu fekk fi jëwrin Serigne Alaaji Ka mi nga xam ne moo jiite organisation bi fii ñu jébal ko sunu micro rek laaj ko taxawaay bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi am ci liggéey bi fii ak doxin bi nga xam ne noonu la tàmbalee bi mu ko tàmbalee ba léegi. incha allah baax groupe Khelcom communication ñoo ngi leen incha allah baax di wax ci kàddu sëñ Abdou Ndiaye ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci dalu waa Ndakaaru doon liggéey fii Touba Darou Salaam ci wàccaayu liggéey bi. ñoo ngi feggoog sëñ Massamba Diop ci sama ndeyjoor ak sëñ Alioune Badara Sall mi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ te féete fii ci wàllu organisation liggéey Khelcom bi waaw ñoo ngi leen di siyaare bu baax. waaw ni nga ko waxee noonu ñun dañoo nañ démb départ nañ Dakaaru démb xam naa ni dañoo xaw a guddee agsi moo tax daanaka tey lañ xëy waaye bi ñu xëyee rek ci liggéey bi daanaka teel nañoo bàcc ba bàccee nañ tool yëpp fii féete Touba Darou Salaam. daanaka fi doon ni am ngont daanaka moom nañ am roñ ak jëri daanaka ci lañ tàmbali nii ñi nga tàmbalee roñ gerte gi ak ngooñ mi tey jëri dem daanaka foofu lañ toll ci tolluwaay liggéey bi bu dee wàllu organisation bi nag fi doon ni noseen nañ ko noseen woo xam ni leen lu ci nekk rek ña ko féetiw ñoo ngi koy doxin woo xam ne mucc na ayib ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax nag tey am cant bu baax ak ngërëm tey ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké sa borom dolli ko fee yàggal lool nag ñu yàgg ko fee fekk si mu yàgg ñoo digal ñu yàgg ko fee fekk ci dara gën a jekku moom na nga xam ne daal ren jii lañ gën a jekku ci fànn yëpp ren jii lañ gën a jekku waaw jekku nañ ko jekkuwaay boo xam ne moom xam naa ni kéemaan la sëriñ bi rek la nag waaw moo taxee sant nañ ci yàlla bu baax a baax benn jafe-jafe amuñu ko sant nañ bu baax lépp a ngi dox mu doon liggéey bi moom ñoo ngi ci sant bu baax waaw ci fànn yëpp nag. waaw ndax laata une heure di jot daanaka añi séddale nañ ko mu jëm ci tool yi te ñëpp fi mu doon nii ñu ngi ci ngont mi di liggéey bi ndox maa ngi ñëw lépp a ngi ñëw waaw ñoo ngi sant bu baax nag. mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication ñu ngi am mbégte dellusiwaat ci ni ñu ko baaxoo amalee ci liggéey bi ñuy amal fii ci Khelcom ñu nekk fii ci Darou Khoudoss taxaw jëwrin Serigne Mor Fall mi nga xam ne moo jiite fii liggéey bi di waa Ndakaaru nga xam ne ñu bëri ci mbooloo mi ñu ngi fële ca Touba Darou Salaam ñoom nag ñu fekk ko fii mu jiite liggéey bi ñu jox ko sunu kàddu nuyu ko siyaar ko rek laaj ko taxawaayu liggéey bi li ko tàmbalee ci wàccaawe ba ci fii nga xam ne fi la ñu tollan ne Sëñ Mor nan amalee boobu programme bu jëm ci liggéeyu Khelcom ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Khelcom communication sunu mbokk taalibe sunu xarit sunu wëlër yi ñoo ngi leen siyaar ngeen gi siyaar te di leen jox seen wàccuwaay wi leen yàlla jox tey jiital ci siyaar bi ak ñaan sunu jàmbar ga Cheikh Saliou Mbacké yàlla saa borom yokki xéwalam yokki leeram ci barsàq Muhammadiya fii ak doomu aadama ngi dox ci kaw suuf nga ne li sunu borom ki xéwalam yàlla na wàcc ci kawam ak mboolem njaboot ak Sëñ Tuubaa yëpp ak mboolem jàmbaari Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ànd ci tool bi doogay tër ba yooyu ñoo ngi leen di ñaanal baax a baax saa borom yokki leen jégal ak xéwal ci barke Sëñ Tuubaa di santaat bu baax a baax Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanamu yoon bu baax te lépp lu mu naal yàlla na ko yàggal dañu ànd kook moom di ñaanal Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakkam yëpp ñu yàgg fi te wér lool li fi seen waajur bàyyi yoon ñu yàggale ko te ànd kook ñoom ci barke Sëñ Tuubaa di ñaanal baax a baax joriñ Sëñ Saliou Sall mi nga xam mooy suñu bàyyi di ci teg Sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la yàlla jiital ci dongay tër bi yëpp di wax ci kàddoom rek di sant bu baax tey gërëm day wax ni daal waaj nañ ko daan waajee rek mooy buñ ci jubloo rek ñu tëj suñu lépp rek jublu ci liggéey bi ndax liggéey tawfeexu sëriñ bi la te xam ne mbooloo yi moom daanaka benn mbooloo la rek ndax ni sëriñ bi di defaree moo mel noonu ndax ab defaram moom daanaka kenn ku nekk rek foo nekk rek buñ la dénkoon àddina jàpp naa ne war nga ko mën a doxal ndax sëriñ Saliou moom mooy defaree noonu ba tax na nañ daan waajee lañ waajee rek teñ jàpp ni benn jotaay la rek kii dafa nekk fii kii nekk fii rek waaye benn waajtaay lañ ko def rek moo waral mu demee nii mu demee xam ni jenn doole la jenn waajtaay la moo tax daal ñu mànkoo ci rek waajee ko waaj nu mu ci ayib ba yàlla defal ñu ci tawfeex ji ñu tawfeexale ba mu yegg ci jàmm ak salaam. jërëjëf ci leeral yi am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci liggéey bi ni nga ko waxee rek ne liggéey bi yëpp benn la
nos bi benn la fañ ñu yabalit moog fii daanaka moog fii benn la ndax ki yilif fii moo ko yilif ngeen taxaw ca taxawaay bu ama am solo ginnaaw loolu nag yan kàddu nga mën a indi ci mbokki taalibe yi muy ak soññee goo xam ne képp ku ko dégg dana mën a doon njariñ loo xam ne dina bàyyi ko ci liggéey bi gën a takkuwaat gën a jaajuwaat ba te xam ne liggéey bi yëpp benn la fu mu fi waaye digal nit rek ñu xam ne fa la njariñam nekk. waaw jërëjëf xanaa di santaat yàlla bu baax di soññaat sama bopp di soññaat ñun bokk dong yi nga xam ni ñoo bokk yaru ci daara ji soññee bi moom xam naa ci ñoom lay gën a jëm doog a ñëw ci soppe yi ndax ñun ñi sëriñ bi yaral boppam dañoo war a gën a farlu bu baax a baax gën a takku baax ci liggéey bi ndax ñun ñëpp day buñ seetloo bi ñëw ci daara gi mënuñu dara biñ demee man dara lañ tàggoo ku baax ki ci saayir kon li ñu war mooy liggéey bi ñu fonkaat ko nañ ko war a fonkee te jàppaat ko nañ ko war a jàppee ñi ko xamul sax bëgg nañ ko surtout kon ñun ñi ko xam nag war nañ cee mën a gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne sëriñ bi lañ ko defal te sëriñ bi ñu koy defal kat boo nekku di ko gis it mi ngi lay gis te sëriñ Saliou kat wax dëgg yàlla ñu ko yàlla fayal ndax wàccu nañoo moom wàccu na ak ñun na xëy na wàccu moom sax dina des ndax dañoo naxut daa jël li wér teg ko sunu loxo kon yàlla ñu ko yàlla fayal kon daal ñun ñi nga xam ne ñun la yaral boppam nañ gën a farlu te gën a góorgóorlu ci liggéey bi dafañ ko bàyyi ñenn xam ni sunu faju aaju tey ëllëg ki la nekk ndax sëriñ Saliou kat boo dee seet damay wax ni ñaar la yar kim yar ki loxol boppam ak ki nga xam ne dina ko fekk ci ay waajur mooy yar leen boo dégg ñu naan donga yi ak soppe yi kenn ku nekk mbooloo moo ci gis ki leen tax a jóg mooy sëriñ Saliou boo waxee donga ñu dongay sëriñ Saliou yi boo nee soppe ñu soppe sëriñ Saliou kon ñu bokk ñaari tur yu nuróo la te nekk benn kon nañ sa farluwaat te fagguwaat baax a baax xam ne liggéey bi kuy liggéeyal yàlla doo gëstu doo xool da ngay xool sa kanam rek dox dem kon daal ñoo ngi santaat yàlla bu baax di santaat mbooleem donga yi ak mbooleem soppe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ci wet gu ñu mën a bawoo rek ñoo ngi lay jox suñu ñaari loxo di la baalu ak ci liggéey bi te ñaan li fi ñaan lépp yàlla na ko yàlla nangu te dajale ko ci mboolem addina bi ak mboolem jullit yi yàlla faj aaju yëpp ñu wér di yàlla wéral leen ñi am aaju yàlla saafara ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa te yàggal fi suñu sang bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi te wér lool ci barkeb Sëriñ Saliou ak mboolem rakkam yëpp jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñu ngi fii ci Touba Khelcom fekk fi Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne nii moo jiite waa Njaareem yi di fi dal lu rafet at yëpp mu koy ànd ak waa Njaareem yi di ko liggéey bu am solo saa bu liggéey bi tollaan ci cëppaandaw li nag tolli fii daanañ ama moom ay interview yaatu di ko wax ci préparation liggéeyam ak ni mu àndeek mbooloo moom ci liggéey bi ba mu egsi fii ba mën a jàpp ne sëñ Cheikh bisimilah. waa groupe Khelcom communication di jaar mbokk yi ni seetaan yëpp di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bu baax di wax ni liggéey moom comme ni ngeen ko baaxoo xamee rek ni ñu ko sëriñ bi diggalee ginnaaw bi ñu ko diggalee ñu fas yéene jëfe ko noonu ñu ko daan defee at mu jot rek noonu lañ ci nekkee ren suñu borom defal na ci tawfeex it bépp wàccaay boo xam ni def nañ ko ci suñu borom sottal lépp ba ci biir tool yi liggéey bi ñu ci war a liggéey ak yëpp xam ngeen ni bërki dem muy àjjuma leen nit ñi commencé ñëw ci la liggéey bi tàmbali. démb la samedi tey la dimanche ñu ngi nattable ndax lépp dana jeex tey wala du jeex tey loolu nag li ko waral mooy ñin ko digal xam ni liggéey bi ñoom dañ koo moom lu mu metti rek ñoom danañ ci def liñ ci war a def lépp loolu rek mooy li ko maye. ba noppi ñu woo ci mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp ñoom ñëpp ñu ànd ci gën nu koo bëgg gën nu koo fonk bu ko defee loolu su dajee day mel ni lépp lu nu jubloonoo rek suñu borom dañ ciy defal tawféex. loolu mooy li nga xam ne moo war a liggéey bi lépp maanaam jaar yoon lépp it tegoon ni nga xam ne moom wala sax nu ëpp yaakaar nin ko bëggee woon waaw fii ñuy wax yéen nag day mel ni mottali bi rek ay def ndax daara yu bëri àgg na fii ñu ne ci Touba Khelcom xam naa bokk na ci daara yi àggagut te ñu ngi xalaat ni léegi ci kanam mu yàlla mën naa dogal mu àgg incha allah waaw loolu daal xam naa mooy li mën a nag leeral waaw waa Njaare moom niñ ko waaje mooy ni ko ñëpp di waajale rek waaw ni ko ñëpp di waajale rek wala sax ñu gën koo waaj ñëpp waaw bu ko defee ñoom it ñu ngi ci biir tool yi di liggéey comme ni nga ko gisee ñu ngi ci biir magasin bi ñu ngi ci ngooñ yi ñenn ñu ci nekk fan war a nekk comme liggéey bi dafa bëri pàcc yi bokkut ñenn ñu ci nekk am na ku ci nekk am na foo xam ne fa lan la féete la ñëpp a ngi ci fu ci mat ñu fekk ña ca des waaw loolu rek la. waaw soññe bi moom soññe bi ñun ñëpp a ko bokk du waa Njaareem dong waaye dong yëpp nga xam ne liggéey bi moom niñ ko waxee fii léegi rek fii mooy fi nu yaroo fii mooy fi nga xam ne fi lañ xamee lépp fi lañ defe lépp day mel ni cosaan lan nuy delloo si kon
fii ñuy indi xam nañ ko miin nañ ko lépp loo xam ni luñ siy def si la yaakaar naa du loo xam ni lu ñuy jaaxalee war a doon wala boog muy luy metti ci ñun ndax lii rek ci lañu doon tàggat suñ demee bu dellu si fi yaakaar naa ni ndem mokkaloon nañ ko tari ko dana yomb lool kon ñu gën cee góorgóorlu ñun ñëpp rek te xam ne liggéey bi bii pàcc la ci tamit yeneen yaa ngi fi yeneen yu bëri yaa ngi fi màggal yaa ngi fi gàmm yaa ngi fi addi yi ni dajale jët sëriñ ba ngi fi addi yi ni dajale di indil donge yëpp a ngi fi bu ko defee ñu xam ni lépp daal ci kër gi la waa kay bu ko defee ku xëyit ca loola rek ngay nekk booy gonte ca ngay gont waa kay loolu rek la ñu ngi leen ziar baax di gërëm ñaar jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ni ngeen ko doon àndee groupe Khelcom communication ci tool yi rek tey ñi ngi waat fii nii ci Touba Khelcom kenn ku nekk xam nga ne jëwriñ yi comme niñ ko partagé rek muy yaatalee ko lu mel ne Serigne Abdou Ndiaye nekk fu mel ne Darou Khoudoss Serigne Khadim Seck nekk fu mel ne Darou Sakour Serigne Chouaïbou Ndoye nekk fu mel ne Darou Salam 10 ñi ngi fii nii nag ci dallu Serigne Khadim Seck mi nga xam ne nii moo waa daayira yi nooru daayira yi nii Touba Khelcom di dal fii nii ci Darou Sakour di ko ànd ak mbokki taalibe yi rawatina mbokki jullit yi nga xam ne nii ñooy xarit yi ñooy soppe yi ñooy am di jàmm yi sëñ Xaadim ginnaaw bi ñu leen nuyoo di la siyaar bu baax a baax naka ngeen préparé Khelcom ji ak naka ngeen ko waajalee ba ci cëppaandaw gi nii sëñ Xaadim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi santaat yàlla bu baax di santaat Serigne Saliou di amaat mbégte ci seen teewaay bi télé bii nga xam ne sunu télé la muy télé Dongo Tarbiya yëpp ngeen di liggéey bu am solo ñu ngi leen di siyaare bu baax ci ñëw gi ndax xëy na boobu ba léegi yéen ngi def yitte ngir mën a jël mbooloo mi ngir mën a def ay image yoo xam ne dina gën a féddali liggéey bi ñu ngi leen di siyaare tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér waaye noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom mi fi suñu buntu ci Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi te wéral ko liggéey bi moom xam naa sama kàddu du ci gudd daanaka mën nga ni Serigne Alhaji Bey jóorinu daara ni Touba olom ga Serigne Khadim Ndiaye mii di jóorinu mboolem jaayante yi nga xam ne baas yi nga xam ne moo fi taxaw yëpp ñoom ñooy kilifa yi ñooy taxaw liggéey boobu suñu alxaaji laay jox sama kàddu rek su ko defee moom lu ci leneen li ci des mu sofal ma ko ci rek bu ko defee mu mën a taw féexee. di jiital ci nuyoo bi kilifa yi mboolem kilifa yi jotaay bi rawatina jëwriñ Khadim Seck jëwriñ mel na ni tënk na lépp wàccaay yi moom bu ñu koy tudd suñu xel day dem ci 2022 parce que ñun dépassé nañu 2021. jàpp nañu ne programme 2022 la ñu am actuellement sant nañu baax sëriñ bi rek ci yokkute yi mel na ni mbooloo mi waaj nañu wàccaay yu musul am Darou Sakour ren li fi teew ci mbooloo kenn musu koo gis loolu nag liggéey bu nangu la ndax jàpp naa ne bii mooy 3e année bu ñu dal Darou Sakour tool bi nag mel na ni mucc na ayib jëwriñ ñi saytu nañ ko ba xool ba gis ne li ci ëppoon ci liggéey jeex na ba forme yi set na yéwén na. waaw ñoo ngi toog déglu ndigalal jëwriñ yi fu joxoñ rek ñu jubali fa ñoo ngi sant bu baax. di looy soññi sa mbokki taalibe yi nga xam ne yaa ngi bokkoon ak ñoom liggéey bu tedd bi mooy fii si Khelcom Touba Khelcom bañ soññee ngay ama ci ñoom pour ñu wàccaay liggéey bi. waaw loolu laa junj léegi di wax ne wàccaay soññe 2022 loolu nag mi ngi aju ci jumtuwaay yi liggéeyal Serigne Touba bii kat jumtuwaay la laaj jumtuwaay nag la ci jiitu mooy. sëñ Modou Diagne mi ngi koy junj sànq kenn du dem ci xare di bàyyi sa ngannaay soo ko defee da ngaa xaru xare ngannaay lii nag mooy booy dem li jëm ci xotti saako rado fourchette lépp loo xam ne benn nit bu nekk jaayante ne man kat war naa sasoo lu mu néew sasoo naa bu mu demee Khelcom dinaa fexe ba jënd bidon 20 litres gasoil boo xam ne ay junniy litres yooyu mooy doxal liggéey bi ay camions itam jaayante ba fexe nañuy jàpp naa ne xëy na sax naam amul sooxe ndax fi mu toll ren moo fooxali fi mu toll woon daaw kon jàpp nañ ne amul sooxe waaye wóor nañu ne déwén mooy raw loolu daal ñu ngi soññ mbokki taalibe ci ne nañu waaj ñoom ñëpp ci kenn ku ne jàpp ne luy doxal liggéey bi ci man la war a bàyyi ko jëwriñ mii kat bu ñu toppee ci ginnaawam bësee bi mu am jàpp naa ne bu mbooloo mi topp ci ginnaaw mel noonu lii kanam la jëm sëñ Khadim Ndiaye mii mooy jëwriñu jaayante yi moom ci sama daara la bokk waaye daawul di ko at jiitaat kuréel boo xam ne ñooy jaayante yi nga xam ne ñoom ajjuma tey jii lañ ci am fukki fan loolu nag ñoo fiy njëkk ñoo fiy mujj ñoom wax dëgg yàlla sant nañ leen ci turu jëwriñ sant nañ leen sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yamu li ci gën a neex nag te jëwriñ di ci insisté sànq mooy booloo gu waa Touba Khelcom booloo goo xam ne Touba Khelcom kenn desul
ca mag ña sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom sëriñ Cheikh Mbacke Xelkom sëriñ Seydina Diagne sëriñ Sall Ñing ñoom ñëpp sëriñ Sall Diagne ñoom ñëpp teew nañ ci dal bi sëriñ Saliou Abdou ñoom ñëpp ku nekk teew na fi loolu nag ak cant la ci sëñ daara yi léegi la sëñ Ndiouga si la ñu jógee ci délégation sëñ daara yëpp te ñoom laataa yónnee woon nañ ay xéwal yoo xam ne ànd ak ñun liggéey bi teewul dañoo ñëwaat teewaat bis bi kon daal sant nañu ñëpp ci turu jëriñ santaat bu baax rek ni ngeen ko waxee ni ko sëñ imaam Alhaji Bey waxee ndax moom daa boole ñaar daa boole doon imam bu doon sëriñ daara loolu nag day mel ni sëriñ Saliou du gan ci ab dongaam boole ñaar yooyu kon nag ñi ngi boolem fu mbokkum donga nekk ñi ngi lay jox sa wàccuwaay di la baalu àq di la baal àq tey santaat sëriñ Saliou bu wóor ci lim ñu defal tey wax ni nañ gën a góorgóorluwaat te xam ne ñun kat li gën a jafe suñu borom defal nañu ko ndax doomi sëriñ Tuubaa moom a tarbiya faat na ci kaw suuf kon nag bu nu sëriñ Saliou taw fa xëlee boole leen ci boppam tarbiya ñu war nañoo gën a góorgóorluwaat ci nangoo jaamu yàlla ci nangoo liggéey ci nangoo dundee suñu ñaq lu ñu am nañu doy lu ñu ñàkk nañ ko muñ jëmmi sëriñ Saliou tax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waaw noonu lañ ko wax rek ba tey wax dëgg yàlla nit ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi ñëwin woo xam ne day mel ne foo ko doon jot ku ne ndax démb rek bi ngay ñëw ci yoon wi li nga tase ay biis ak i oto kenn xam noonu toll waaye yéen a gis noonu rek comme mbokk yi bëgg liggéey bi ak ni ngi xaare liggéey bi day mel ne liggéey bii ngeen jàkkaar lool di gerte gii ñu war a dugg ci magasin bi ku xamul di gis image bi sax mën naa defe ne lii dañ leen koy may ñëw ko seen i kër wala dañ leen koy jaayee te gerte gi jafe waaye day mel ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo war a la nii njëkkantee gerte gi day mel ne mbokk yi passif bi faw xora sax seen njort ci mi ñu toogee di xaar gerte gu ñëw ñu dugal ko ci magasin bi commission yéen amal kenn ku si nekk toog di xaar sa commission di sa liggéey léegi nag ñoom bi ñu liggéey ba gerte gi jeex ñu xaar gerte day mel ne gerte gii njëkkante nga gis ñu koy jël day mel ne ci image rek dañ leen koy may waaye bëgg liggéey Sëñ Tuubaa bi tax ñu njëkkante rek ngir dugal ko ci biir magasin bi kon daal liggéey bi doon liggéey boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko lool mu doon liggéey boo xam ne fonk nañ ko lool di ngeen mën a liggéey boo xam ne teg nañ ko ci programme fii ci Xelkom nga ànd ak seen groupe Xelkom communication. ndax sëñ Cheikh daf ñoo dimbale ñun sëñ Saliou woo ñu yar moo ñu moom la ñu xam waaye day neexuñu woon sëñ Saliou jóge fi ñun ñëpp ñu delluwaat suñu kër bàyyi toog kenn amatul lu la dugal Xelkom te bu dul woon ak moom amul kenn ci ñun moo xam daara nga moo xam kenn ku am njàmbaaru ñëw ci Xelkom gi bayaat fi lu la fi indiwaat nii kon buñ fi mënee wéyal sëñ Cheikh a tax sëñ Cheikh moom nag gàcce ngàllama yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko fi yàlla sàmm sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko ginnaaw loolu itam ñi ngi sant donga yi ndax donga yi joxe nañ seen bopp te xëccewuñ ci dara joxe nañ seen lépp nañ ànde woon ak sëñ Saliou ànd nañ ko ak sëñ Cheikh ñi ngi te it wane nañ ko nag wane nañ ko kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk Touba te ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu topp suñu ginnaaw muy jëwriñu daara yëpp Touba ñu ngi leen sant mun ñu ko lim dafa bari waaye ñoom xam nañ leen jëwriñu section yëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm soppe yëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm commission yi nga xam ne moom lañ dénkoon liggéey bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm mooy commission yi nga xam ne mooy mel ne gasoil sëñ ma Cheikh Modou Gueye jiitu ko mooy commission bi yor wàllu oto yi sëñ Samba Diaw jiitu ko mooy commission bi nga xam ne mooy coordonné sëñ Assane Salim yi jiitu ko ak mbooleem commission yi nga xam ne santoon nañ leen ndax commission yi ren gis nañ ni ñu jàppandale liggéey bi loolu nag yàlla na ko yàlla jëmee kanam sant nañ ñëpp Serigne Saliou la ñuy tàmbalee Serigne Cheikh donga yi soppe yi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen groupe Xelkom communication ñoo ngi fii nii ci Touba Darou Salaam ñoo ngi ci waañu soxna yi nga xamante ni ñoo ngi bàyyee ko fii ba Ndakaaru léegi ñoo ngi leen bëggoon a laaj soxna yi ana nan ngeen dundee waañ bi ak liggéey bi. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu man la soxna Kiné mu Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel bu baax nag ci suñu liggéey bii ñu ànd ak suñu jëriñ sëñ Abdou Ndiaye ñëw ko ci tool yi nga xam ni day ndigal lu bees lu ñëw ci ñun muy Darou Salaam Maodo Mouride muy lu neex ci ñun nag du lu neex suñu xol ñu ànd ko suñu jëriñ sëñ Abdou Ndiaye ak suñu jëriñu soxna yi soxna Mariama Ndour mi ngi nii taxaw ñuy sant yàlla bu baax nag ci bi ñu yàlla booleex ndongo yi ñu ñëw ànd ak ñoom di liggéey bu rëy bii ñuy liggéeyal Serigne Saliou nekk ci waañ wi nag di ko liggéey bu sell boo xam ne liñ fiy togg day mel ni lu ñuy taal suñuy kër ndax liñ fiy def xol lañ koy defee ak yéene di sant bu baax nag suñu jëriñ sëñ Abdou ndax lii mu ñu defal yombul ndax fii sori na soriwaay boo xam ne ñu bari biñ leen ko waxee daanaka am nañu ci dang-dang waaye ñun ba mu ñu waxee rek ñun ndigalam rek la ñuy déglu ndax ñun sëñ Saliou rek moo ñu ñor te jëwriñam fu mu ñu joxoñ rek foofu la ñu xool kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla nii ñu fi teewee ren bu déwénee yàlla nañ fi teewaat kenn bañ a manqué ci barke Cheikh Saliou te ànd ko suñu jëwriñ ju baax ji muy soxna Mariam Ndour nga xam ne dafa yaatal daara ji ba mu yaatu macha allah ñëpp dugg kenn ku ne yëg ci sa bopp
kon lii yàlla na yàgg te sax ci barke Serigne Saliou Mbacké yàlla barkeel njaboot gi ndongo yi ñu àndal yàlla guddal seen fan wéeral seen cër ndax la ma leen waxoon daaw rek waru leen sëñ Saliou bu ngeen waroon sëñ Saliou heure bi leneen yéen a ngi ci leneen waaye ba leen sëñ Saliou yaree def ci yéen li mu leen def yéen ñëpp ba ngeen màggee da ngeen ko delloowaat yéen ñëpp ndukkal kon boog yéen ndongo yi kenn mënu leen a fay ñun de fierté la ñu am ci ànd bi ñu ànd ak yéen kon ñu ngi ciy sant bu baax di ñaan yàlla lii yàlla na yàgg te sax ci barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi seen groupe Khelcom communication ñu ngi leen ziar baax di leen ñaanal jàmm kon ñu ko defee tey jii ñu ngi nii ba tey ci Khelcom ñu jàkkaaroog ñi nga xam ne ñooy commission bi nga xam ne ñoo jóge Dakar di njiital Serigne jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye waaye ki nga xam ne mooy communication bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni bu Dakar it di Serigne Cheikh Mbacké Kane di Khelcom TV ñun lépp di benn liggéey tey jii ñu commencé ak moom war a bëgg commencé ak moom li nga xam ne mooy départ liggéey ba ak nit ñi programme liggéey mooy ku ne xam ne Daaru Salaam ci la yokk ren jii ku ne xam ne ne Khelcom ñi ngi nii Khelcom Daaru Sakor Daaru Mohin Touba Khelcom Jësbu ba ca Lagan ba ca Touba Daaru Sab Mawda bu defee incha allah mu tënkal ñun ni ñu commencé liggéey bi ñu seen programme ak ni ñu séddalee liggéey bi ak fi mu toll nii sëñ Cheikh Mbacké bu nga xam liggéey bi fu mu toll ana lan nga ñuy wax si ginnaaw sub nuyoo. salaamaaleykum ñoo ngi nuyu di ziar mbokki jullit yi rawat na mbokki taalibe yi di ci jiital Serigne Cheikh mi nga xam ni moo jiite communication Majmahun Nurayni bu Touba ak waa Khelcom communication bi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi di jiitu ñu tàbbis ci tool yi lu jëm ci wàllu annonce yi wax tolluwaayu liggéey bi jour yooyu yëpp di leen nuyu baax a baax a baax li ci am mooy liggéey bi day mel ni njëlbeen gi bi ñu ko jàppee xalaat ni Serigne bi yokku na ci Daaru Salaam Maodo Murit bu njëkk léegi ñu gën koo xam ci Daaru Salaam Murit dañoo xalaat ni bëri na mbooloo yoo xam ni buñ leen fa yóbboo dana doon loo xam ni mën na doon lu néew doole si ñoom ñu xalaatoon ni waa Dakar ci njiital Serigne Abdou Ndiaye nañ jël dal bu mag bi yóbbu ko fa gën a sori wala ñu jàpp ni fa gën a métti ci liggéey bi comme waxtu ne dañ naan jëwrin moom mooy tàmbalee fa gën a métti la gën a oyof mu bàyyi koog mbooloo ma noonu la ko Serigne Abdou xalaatee ne kon nañ fas yéenee jàll jëm ca kaw ñu ne kon comme ñoo ngi doon ànd ak liggéey bi ay région fu mel ni Ndar Louga Mbora ak yu aju ci ñoom ak yenn mbooloo yi nga xam ne ay kuréel la ñu nekk biir Dakar tënku ñu naan leen ndawi As-Saliha jantub jamono ak lu mel ni par exemple waa fondation Soppey Serigne Saliou ñu ne kon ñooñu nañ leen jël ak ñenn ci waa Dakar ku mel ni topp jëwrin Serigne Abdou ñu naan ko Serigne Mor Fall toftal ci moom Serigne Mor Ndiaye xasida jiital yëmbal ak la ko wër ñu leen ñoom kon nañu toog fu mel ni Daaru Xuddoos matal fa lañ fa daan matal ndax dañoo jàpp ni mbooloo mi mate na lu ëpp loolu te Serigne bi mu ñuy boolee di jël jëwrin di ci teg topp jëwrin cëslaay li moo doonoon waxtu ne fu ñu àgg fu jëwrin demee ba àgg fenn fi topp jëwrin dana ko mën a sës pour mën a àggee liggéey boobu loolu la ñu xalaatoon noonu lañ ko nosee léegi fi mu toll nii ñoo nga bàyyi Daaru Xuddoos ak Daaru Mohin ñu mel ni sëñ Mor Ndiaye ak mbooloo yooyu ma leen limal Daaru Salaam ak Tansil ñu nekk fa ak dongay sëñ Cheikh yi nga xam ne sëñ Cheikh moo leen yoroon tàmbali liggéey bi fii may wax ak yow ni actuellement nii waa daaru bi ñuy ñëw jóge Daaru Salaam jëm si Daaru Salaam gii ñun bi ñuy jóge Daaru Salaam Murid jëm si Daaru Salaam gu Khelcom waa Daaru Xuddoos ñoo ngi ñuy woo di ñu wax ni roñ ma moo fa des actuellement nii ñoom ñoo ngi soxla ay oto pour roñ waa Daaru Salaam tamit gi ñu jóge muy Daaru Salaam Murid ñoo ngi ñuy wax ni tamit fi mu toll nii roñ tamit lañ soxla kon day mel ni kon bu ñu doon def situation tool yi mooy actuellement mbàcc mi jeex na njëriñ mi bu jeexuti sori na actuellement roñ rek la ñu soxla pour mën a wéyal liggéey bi kon daal fii ñu toll ci bisu samedi bi nga xam ne ci lañ tàmbali liggéey bi ñu toll ci 11h38 mbàcc mi li ci ëpp mbàcc mi sax mën naa wax ni lépp àgg na njëri la ñuy xool ba xam àgg na wala àggul roñ lañ gën a soxla fi mu toll nii loolu daal mooy situation tool yi diggante Daaru Salaam Murid ak Daaru Xuddoos ak Daaru Mohin loolu daal mooy situation bi fi mu toll nii actuellement sëñ Cheikh bu du woon ak communication kon du ko yëg ginnaaw bi mu ko yëgee li tax mu xam li ñuy def si communication la bu ko xamutoon du ko mën a liggéeyee nañ ko soxlaa beneen bi si topp it lii tax nit ñi nga xam ne demutoon di am xel ñaar la leen fay def yi est-ce que ñii nekkuñ ñoo xam ne dañ leen a terroriser psychologiquement est-ce que nekkuñ tamit ñoo xam ni dañ leen a nekkuñ ay niti xel ñu wanaat leen ni lii lañ fi doon def ji kon dañoo wax ni kon communication moom mooy li yor liggéey bi kon moom rôle am mooy waxtu ne di jël li fi am ci image di yëgal di xamle ba noppi it di xemeem loo nit ñi ndax am na ñoo xam ne ci seen gis la ñuy bëggee comme seen dégg la ñuy bëggee moo tax daal rôle communication mooy liggéey bi noonu lañ ko mën a tuddee waaw te rafet nañ njortu ni
defee nañ ko xalaatee woon ba kawe njortu di ñaan suñ borom may ñu kàttan yokku ñuy jumtukaay pour ñu gën a mën a yóbbu liggéeyu sëriñ bi fañ ko bëgg a yóbbu fa mu gën a kawee ci bàcc Sëriñ Saliou waaw sant sëriñ bi ñu dimbalee lii tawféex la xam nit koo xam ni sa lépp sëriñ bi da koo moom sa xel sa temps sa alal bu la dimbalee ci at mi ngay am yenn bis yoo ko ciy jox loolu sant la te mu wóor na ni am na looy jot ci ay tawféex ak xéewal yoo xam ne liggéey bii rek nga ko mën a jëlee kon loolu mënuñu lu dul sant sëriñ bi ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi may ko wér ba naal yi mu am ngir àggal liggéeyu sëriñ mu defee ko nu kawe njort ci bàcc Sëriñ Saliou. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax ñu ngi fii nag ci Touba Darou Salam Mouride ci dal bii nga xam ne mooy dalu sëriñ Modou Mor Mbacke mi nga xam ne moo déete Jannatul Mahwa Khelcom ñu fokk fi nag sunu mbokk taalibe yi sunu jëwriñ yu baax sëriñ Modou si ak sëriñ Baye Ndonga Dramé ñu ànd ak sëriñ Aliou Dramé ak mbokk mu baax sëriñ Mbacke Ka moom sëriñ Saliou Ka moom sëriñ Moussa Ka ñu fekk leen nag ñu saytu tool yi ñu nuyu leen bu baax fekk leen fi ñuy seet si tool yi ñu jox ko kàddu gi rek mu indi nan la gise tool yi ak taxawaay bi nga xam ne moom la fi mbokk taalibe yi am bisimilah. waaw ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla bu baax di santaat Serigne Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mu am ak wér di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi waaye di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké ak mboolem ak rakkam ak ñi mbokkal Serigne Touba yëpp ndax liggéey bi ku xam 86 ak léegi bu tolloo fii ba li fi ñëw ci nit kenn xamul mu toll war nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér ku ne xam ne yéenam maanaam bët mënu ko tudd maanaam bët mënu ko gis làmmiñ mënu ko tudd. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Aline ci kàddu yi am solo yooyu dañuy kon tourné rek jox Serigne Mbacke Ka moom itam mu saf ay kàddoom comme ci tool yi lañ ko fekk. Touba Cheikh Saliou di ñaanal bokki taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñoom ñëpp ci teewaayu borom barab bii ñu fekk si muy sëñ Mor Mbacke sëñ Modou Mor Mbacke xam ne moom lañ fekk si ci dal bi ànd ak sëñ Ndonga Dramé ak sëñ Mouhamadou Si mi nga xam ne ñooy suñu mag yi jëwrin biñ jógee xabaan ñoom lañ fekk ci penku bi ñu naka jekk moom sëñ Ndonga mi ak sëñ Fallou Seck naka jekk dañoo àndoon ci liggéey bi yàgg ci lool ci njurul ak fu ne daal di sëñ bi fu ne rek dem nañ fa di fa toppatoo tuut tànk yi ak di leen taxawu kon sëñ Aliou Dramé ak yéen ñi nga xam ne yéen ngeen àndal ci liggéey bii ak ñi fekk ñëpp ñu leen di ñaanal gannaaw bu ñu ñaanalee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi te wér ba naal yëpp suñu borom eggale ko coleet te ñu ànd ko ak moom moo waxal boppam ne sëñ Touba moo leen digal tërbiya gi ak yi ci aju yëpp waxtaan ci ak ñoom tudd na sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou moom sëñ Saliou sëñ Mor Roqee Bousso sëñ Massamba ñeneen ña ca des jàpp ma tur yi ci des waaye tudd na ci tur yooyu bi leen sëriñ bi wooyee wax ne dama leen a bëgg a sant liggéey bi muy tërbiya gi ak yi ci aju waxtaan ci ak ñoom ba noppi nee na dañoo beru fee ñoom leer yooyu waxtaan ci seen biir ndax gis nañ ko ne bu ëllëg mën nañoo dem ba ëllëg si bi dootuñ ko gisaat ci sayir ñu ne nañ ko laaj pajug aajo ñu yebal sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ñu dem ci moom nee na bi ñu eggee ci moom wax ko seen jublu ñoom ñooñu ñoom doomam yu tedd yooyu nee bañ waxee ba daaneel nee na ku tedd ki def na leen ana li may def daal moo di yéen daal wuli leen ku ma may duy nee na ba mu leen waxee loola lañ xam ne du wuute wuli leen ku ma may duy daal ne leen dama leen bëgg laa biire a bëgg lépp lu ngeen di sàkku ngeen sàkku ci yàlla moo gën a gaaw daal suñu borom kat daa baaxoo boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow boo waaxoo jëm ci moom mu ñu ko gàttandu la nee na solo gàttandoo ba jàppal la boppam moom yàlla moo bind addina nee na day wax addina ne ko toppal ma sama jaam bii nee na addina topp la ngir ndigal yàlla lay jëfe nee na boobaa loo bëgg dana ñëw loo bëggut dana ñëw ñooñu ñu joxoon ndigal la nga xam ne sëñ Saliou mi ca la bokk mu meññ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi ak i rakam muy ñoo xam ne dañ leen a yar ci lislaam defar leen ñoom ñëpp tette moom kooku xam ne ñëw nga taxaw ci suuf si liggéey fi ñaq fi pajug aajo googu sëñ Tuubaa waxoon leen ne leen wul leen ku ma may duy te xam ne du wuute pajug aajo googu moo ci nekk moo ko waxoon sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ñoom fekk ña nga toog ne lañ ca jublu lépp seen jublu lépp mu wax leen ko mooy pajug aajo ku sa aajo faju na nga xam ko aajo faju nii ko ta leeral waaye ku sa aajo faju rek da nga xam sa aajo faju na kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi ak mboolem donga yi ñëpp nag mboolem l'islam bi ñëpp a ngi ci biir ndax fii ku ne war nga fee taxaw war nga fee ñaq ndax dafa am lu ci war lu bëree bëri loo xam ne mënee su koo leeral fii
waaye ku fi ñëw ku ne boo delloo da nga xam ne fii mën naa ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi sant yàlla bu baax ci bi ñu boolee ci mbooloo mi nga xam ne ñoo daje fii di liggéeyal Serigne Touba ci ndigalal Serigne Touba sëñ bi laaj nga ma loo xam ne li ma ci xam danaa la ko tontu cosaanal barab bi Serigne Cheikh Mbacke nettali nañu ko moom ci làmmiñu boppam mi ngi ci audio yi ku ko déglu da nga ko xam. ci ndigalal sëñ Saliou la ko tuddee Touba Darou Salaam kon léegi wallaahu yadduhu ila Darou Salaam wa yahdi man yasaaw ila siraatin mustaqimin képp ku jóg jëm si fi moo lay wan yoon wi war a jaar beeg si fi su boobaa nag lillazina ahsanu alhusna wa siyaada wala yarhaqu wujuhum xatarun wala silla ulaayika ashabul jannati hum fiha xaalidun ku fi tabbi ku nekk ci ndigalal sëriñ bi ci ñooñu ngay bokk. alhusna am nañ ko ba noppi mooy nangoo jox sa bopp sëñ Tuubaa di ko liggéeyal wa siyaada ji nag mu ngi ci kanam képp kuy wuy si fii da nga ci teg sa bët kon ñi ngi sant ñëpp di leen ci soññi di xam la ne. fii barab la boo xamante ni nga ko waxee waxoon naa ko fi ca ngóob ma bi ma ko waxee damaa xaw a tiit ku amul tawfeex du fi ñëw waxaat nga ko léegi kon day mel ni lu yàlla def ba noppi la ku am tawfeex dëgg ba ñëw fi mooy damay wax it ne képp koo xamante ne ñëw nga fi muy tool bi ak Xelcom nga xam ne xas na mokk ba ñëpp di ko lëmbaaje mook bii ñooyam képp benn lañ waaye nag képp koo xamante ne xëy nga fi sa aaju faju na te mucc nga ci say bàkkaar waxoon naa ne du sama waxi bopp waxi sëñ Touba la sëñ Touba dafa wax ne wa kullu man xadama nii awsaara fan na ji wax firloo awsaara képp ku man liggéeyal mbaa mu siyaare ma na nga ko musal ci lu muy ragal àdduna nga àllaaxira te jégal koy bàkkaaram te nit ku nekk say bàkkaar moo dox sa diggante ak àjjana ku say bàkkaar jeex nga dugg ci sa kër ga àjjana li ci toppit mooy sëñ Cheikh mi kenn ku nekk xam na ne fi mu toll ci jamono lu mu bëgg sëñ Touba defal ko ko lu mu bëgg yàlla defal ko ko la ko may loola li sëñ Touba waxoon ne waqti xawaay jël lesina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo ba ñu xamee sëñ Cheikh mu ràññi ko ba nëgë ni ñi ko xamoon ci ba muy doon tuut tànk nekk ci kër sëñ Soñ bi dafa jàng alxuraan mbaa kër fu mënoon di jàng alxuraan ba ko bàyyim joxee ba bisu tey jii mustal yëngu ci lenn lu dul bëgg-bëgg sëñ Touba moo ko may lii tey kon nag képp koo xamante ne bëgg ngaa am lu toll la nga yellal ca loola saxal ci di ànd ak moom ci liggéey bi fii daal kuñ fa woo nga wuy si nga woote yàlla waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sant bu baax di leen gërëm ci kàddu yi am solo yi nga xam ne taataane noonu ko fi. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.